moom laa yemaloon ñu ñëw foofu xoolal booy bi laa yemaloon léegi laaj bu dee foofu ñëw naan la gisul loolu jël xamul. sëñ bi mën nga ñu wax atelier bi fii bu ñu fiy liggéey. atelier baa ngi nii ñëw dëkk bi dëgër lool. tournel nii. ci réew mi gisal ko suñu bopp ci réew mi la daw. waaw. waaw dañoo bëgg Jomaay ak Sonko ñu gëstu. ok. ay ndaw la ñu daal suñu doole boobu suñu place nag di liggéey ñu gëstu nag yow ñu sànni ñu liggéey. yow lan ngay liggéey par exemple. man menuiserie métallique et aluminium. fan nga nekkee fii fii ñu ñëw mooy fan. fii mooy Yeumbeul. waaw ci Yeumbeul Nord. waaw. quartier bi wala fi nga nekk. fii quartier Pam Ndiaye bi. c'est le Comico la wala. Comico waaw Comico A10. Comico 4 CA A10 quoi waaw. ok. Comico 4. ok ku nga bëggoon jot pour nga defaral ko armiñon wala dara yan mooy numéro yi. numéro bi 77 la. 047. 48 89. répété waat ko. 047 48 89. waaw jërëjëf. yow sama place suba fii lañ xuloo maa yow démb fii nga ma fekk naa ma madère ma ne ma sama mbokk papa la dama lay dem madère ma ne ma madère ma ne ma ah